ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله خلجا ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله خلجا ربي بما يسرون حسن فجاء بجاه عبد الإيمان بالله salaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi topp Lamfal télévision ci biir Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen ndokkeel di leen siyaare ñoo ngi baal ñëpp àq nag tey sàkku ñëpp baal nu àq di ñaanal bu baax nag Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla na fi yàgg loolu te ànd wér noonu lañu siyaare njabootu nag Serigne Allé Aram Lo gépp ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di siyaare bu baax xalifam bi Serigne Alioune Badara Lo ak mboolem ko askanoo ci ndaam ki ñuy bëgg a waxtaane tey muy Serigne Allé Aram àdduna xam nañ ko ndax digganteem ak Serigne Touba bokk na ci ñi jëkk a topp Serigne Touba waaye bokk na ci ñi nga xam ne ànd na ñoom fu ne fu mel na Gànnaar mbaa Ceen Jolof bisam nag lu mu dëgmal muy le 10 novembre ca foofee ca Touba ca ñaari étage mu doon nag bis boo xam ni àddina bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel ndax ndaam dafay xolu yoonu murit ku tudd ndaam da nga tudd sëñ Mor Anta Sali ku tudd ndaam da nga tudd taf Cheikh Makhtar Binta Lo ku tudd ndaam da nga tudd sëñ Moustapha Mbacké ak sëñ Baara Aminata Lo ñii ñoo seq ndaam waaye ndaam nag moo meññ nag lii lépp nag moo tax dañ wax ñang mbaa loo loolu dafa am doole ci lislaam ñu ngi siyaar ñëpp di bàyyi xel ñu ngi topp en direct ci 5 continents yi fu mel na Paris jot naa seen message suba ci Sidi émission bi sax ci delloo njukkal auditeurs yi waaye fu mel ne États-Unis ñoom nga xam ne heure bi dañuy bàyyi lépp jàkkaarloo Lamp Fall ngir bis yi ci xew ak plateau spécial yi nga xam ne moom la ñuy woote waaye di siyaare bu baax a baax a baax mboolem fu taalibe Serigne Touba ne te jàkkaarloo Lamp Fall bokk yi anasoon nañ ko waxoon na ne ni leen daan waxtaane Serigne Allé Aram Lo di seexub Serigne Touba incha allah bokk yaa ngi nii toog dan bu ñu nuyoo ba noppi daanu tax ne bis boobu ñu jëm muy màggal gi ñu koy defal muy le 10 novembre ca ñaari étage ca Touba ci Daaru Xuddus ñu ngi siyaar ñëpp di siyaar mbooleem ku dëkk Daaru Xuddus ak njaboot Cheikh Moustapha gépp jaar ci Serigne Cheikh jaar ci sëñ Mbacke Solo ba ci sëñ Mouhamed Mbacke Ndiagne ak mboolem njaboot Cheikhul Khadim gépp nag ak Daaru Xuddus di siyaar bu baax a baax a baax sëñ Maxtaar Ahmadou Maxtaar Mbacke xalifa Daaru Xuddus waaye bàyyiwuñu kenn tey nag amaan nañu mbégte dalal ak njabootam ku tudd nag Serigne Allé Aram da nga tudd nag ay doomam Serigne Cheikh Lo Diamaguène mu jëkk nag xalifa jaar ci bokkam ya Serigne Ndaam waaye Serigne Bassirou Lo Allé Aram ak ñoom ñëpp nga xam ne tubaarkàlla àddina xam ne leen waaye ngir li seen waajur liggéey ñoom waaye ñoom li ñu liggéey ci réew mi ak bitim réew kon bala maa sore damay jox incha allah sëñ Allé Lo Aram ma ñu dippee maam sëñ di way maanaam sëñ Bassirou Allé di way juram ma bàyyi ko mu nuyoo ba nëpp ma ñëw ci ñeneen ñu nuyoo ñu soog a dugg ci bis boobu ñuy waajal sëñ Allé salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax di la nuyu di leen jox seen wàccuwaay di nuyu mbooleem auditeurs yi ñuy seetaan ak di ñu diglu di jiital si nuyoo bi Sahib Fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha. di ñaan yàlla mu yàgg fi lool ànd ko wér. naka noonu la ñuy nuyoo Cheikh Ahmadul Muxtaar di xalifab Daaru Xudoos di ëtt bañ bàyyi ko ak Serigne Abdourahman mi xalifab Serigne Cheikh Gaynde Fatma
ak sëriñ Moustapha Ndiagne mi xam ne nii mooy suñu buntu si yoonu sëriñ Touba ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox ab nuyoo bi nag ñu ngi koy jël si xalifab sëriñ Aale Aram Lo muy sëriñ Aline Badara Lo mi xam ne mooy xalifab sëriñ Aale Aram tey jii si kaw suuf jiite njabootuk sëriñ Aale Aram Lo gépp di xam ne ñaari xalifa la toogee muy xalifab waajuram muy sëriñ Ndaam Lo muy moom sëriñ Aale Aram ba pare toogaat xalifab sëriñ Aale Aram Lo mi xam ne nii moo meññ ñoom ñëpp naka noonu lañuy joxe nuyoo sëriñ Moustapha Lo mi xam ne nii mooy xalifab sëriñ Cheikh Lo Jàmmagën di xalifaam ak njabootuk sëriñ Cheikh Lo Jàmmagën gépp naka noonu lañuy joxe nuyoo sëriñ Cheikh Lo Jàmmagën moom sëriñ Bassirou Lo Aale Aram di xalifaam ñun ay rakkam teewal ko fi ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seeni nuyoo ak mbooleem njabootuk sëriñ Aale Aram Lo gépp ndax sëriñ Aale Aram Lo am na doomi góor am na doom yu jigéen ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seeni nuyoo di tàmbali si nuyoo bi nag si kilifa gi toog di ko nuyu di sëñ Ibra Dior Madior di ko nuyu di ko tatagal ndax xamoon nañ digganteem ak suñu waajur mook sëñ Baydi ak sëñ kilifa gu mag gi ñoom ñëpp sëñ Aline ñoom ñëpp xamoon nañ seen diggante ni mu meloon ak Serigne Bass kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox ab nuyoo boo xam ne nii am na tàmbaliwaat amul fu mu yem. jërëjëf sëñ Aale Aram moom sëñ Bassirou Lo Aale Aram jàmbaar ja wax naa ko boo masaana jaaxle nekk ci biir réew mi mbaa bitim réew bu la fekk Europe rek bu gisee sa xel dal des naa la demal nangam lii mooy nekk yàlla dimbali ko ci xaas jooju waaye nag comme bàyyi bu mel ne sëñ Aale Aram ak li mu liggéey Sëriñ Touba loolu lépp dañ ci ñëw bisim boobu ñu dëggal mooy le 10 ca Touba te ñëpp di ko bàyyi xel dañ ci soit bu baax a baax ak ay bokkam ak ay njabootam sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay sargale wi di la ndokkal di la siyaare di ñaan yàlla defal la jàmm ñëw nga ci plateau bi ñu bàyyi leen nga nuyoo ba noppi ñu soog a ñëw nag ci sëñ Omar Lo. ginnaaw bu ñu nuyoo bu tedd bu sell di ñaanal Chahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. noonu lañ koy ñaanalee kilifa diine yi ci biir àddina bi yëpp ak kilifa adda yi di nuyu ak di nuyoo bu sell ci nuyoo bu gën a sell nag di ko jotal ci mboolem jullit yëpp ak ñi ñuy bàyyi xel ñi nekk ci biir réew bi ak ci bitim réew ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp te di gërëm ñëpp nag. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam sëñ Abdoulaye loo ma fàttali wi nag bokk nga ci njabootu sëñ Bassirou Aale Aram ñu ngi ñaan yàlla yokk ay leeram ak xéwlu ak darajaam ca fa mu ne waaye sëñ Omar yow lañu jox kàddu gi nag nga nuyoo ndax bis bi ñëw na ba noppi ndax la 10 tey di la 4 daanaka boobu gis egsi na waaye nag bis bi nag tubaarkàlla yëgle nañ ko lu yàgg avant na muy ñëw ndax bokk yëg nañ ko taalibe bi yëg nañ ko dëkkandoo wax nañ ko ak am di jàmm yi ma bàyyi leen nga nuyoo ba noppi nag ñu soog a ñëw seet fa ñuy tàmbalee. ok aouzu billahi min asaytaani rajim aouzu billahi min asami al alim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam ñu tàmbali suñu nuyoo rek ci xalifatu général kullu murit sëriñ Muntaxa Bachir sëriñ Ahmadul Mokhtar sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina sëriñ Abdourahmane Mbacké ak sëriñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne mooy suñu wasila wàcc si sëriñ Aline Badara Lo ak mbooleem njabootu maam Aale Aram gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp fu ñu mën di nekk ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaax te di leen soññ waajtaayu bés bi di ziyaar ñëpp di leen ziyaare yéen ñëpp it yéen ñi nga xam ne yéen la ñu fekk si fii di ànd ak yéen ci bés bi kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax incha allah jërëjëf sëñ Omar xam naa ne daanu tàbbali waxtaan wi waaye ngir bëgg ci barke ak xéewal danaa jox sëñ Aale Lo mu ubbi jotaay bi ndax xam ngeen ni jàmbar yu toll na sëñ Aale Aram Lo bokkoon ci ñi nga xam ne sëñ Touba la ñu toppoon jébbalu ci moom ndax 1878 la gane àdduna waaye muy 1902 xam naa jóg bi sëñ Touba jóge ci exil bi ca la jébbaluwaat jox ko boppam ànd ak moom gànnaar dir soit ak moom Ceen Jolof mu doon nag koo xam ni jàng na alxuraan ci way juróom jaar na Daara Jaañ jaar na Ndaam Xab ak Sanusi jébbalu ca Sanusi am na di wax naa ko léegi mbokk mu sëñ Modou Lo Dagana la ñëpp xam nañ ko waaye ànd ak sëñ Touba gànnaar ak Ceen Jolof waaye boo ko seetee ci askanu Ndaam
waxuma la Matar ak Omar waaye boo da ngay wàcce ba Siri Xujja Kumba foofa la branche boobu la génne ànd ak di mbokkum Serigne Cheikh Mbacke ca Waccit moom xam nga ni surtout sëñ Siri loolu kon doon na koo xam ni am na ngërëmal sëñ Tuubaa waaye doom yi fi jaar yëpp nag muy Serigne Cheikh Lo jàmm gërëm sëñ Basiru Lo ak sëñ Daam ñoom ñëpp am nañu ngërëmal sëñ bi ndax tase nañ fi ci bari tase nañ ko doomu sëriñ bi ba am seen ngërëm kon nag sëñ Aale yaay ubbi jotaay bi rek diggante sëñ Aale ay mbokkam 5 minutes nga ubbul ñii rek ñu dugg nag tàbbi nag ci bis boobu ñu dëgmal. sëriñ Ibra Thior ñu ngi leen di delluwaat ziar bu baax comme ni nga ko waxee sëriñ Aale Aram Lo ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom dogal nañ li muy dogal ci moom muy wal baladu tayyib yaxruju nabaatu bi isni rabbi mooy meññeet bu baax ci tool bu baax lay bàyyi ko moo tax bi koy suñu borom dogalee mu gane àdduna mi ngi gane àdduna ci ñaari waajuram waajuru góor yi mi ngi tudd suñ Subayru Lo Modou Ngoy ka jur Siri Xujja Kumba mooy waajuram Aale Seneba Gay ba noonu mu àggee si kii na loolu sëñ Omar moo koy développé incha allah waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Aram Lo moom moo sëriñ Modou Lo Dagana ñoo bokk wenn waajur muy sëñ Subayru Lo ak sëriñ Mor Aram Lo ñoom ñoo bokk wenn waajur kon noonu la bokkee si ak mbokk ndax li mu bokk ni mbokk gi demee lépp sëñ Omar a koy eggali incha allah wante sëriñ Aale Aram bi ko yàlla dogalee mu jaar foofu yëpp jaar na si am njàng mi ngi koy tàmbali si ay nijaayam kër nijaayam la ko tàmbalee àggalee ko si nijaayam sëñ Yuusuf Lo tamit moo ko àggaleel njàngam sëñ Modou Diagne Lo moo ko tàmbalee njàngam bi mu jàngee ba àgg ba tollu fenn waajuram nelaw mu àggalaat ko si nijaayam ji yu ñuy wax sëñ Yuusuf Lo kon loolu moo bokk si ab tàmbalim njàngam leneen li si des sëriñ si nañ ko àggale incha allah. incha allahu taala waaw lii lañ ci bëggoon sëriñ Ale. waaw dañ leen doon ubbi rek ngir ñoom ñu mën a rek ngir waxtaan wi ndax. waaw kenn mënut waxtaanee nit ku baax te waxtaanoo ay bokkam. dëgg la te wax naa ko ci njëlbeen dafa bokk ci askan wu rëy woo xam ni. muy murid gi di askan woowu muy ndaam. tuddee nu léegi la ko dala ci Aale Seneba rek foofu doy naa yem wàcc ba ci suuf ba ci bokk mi baax nga xam ne ñoom moo ñu réew mi. waaye sëñ Omar Ceew laay ñëw ñu waxtaan nag ci wàllu bokk gi bu nu paree ne waxtaan nag ci bis bu ñu dëgmal ak lu waral màggal googu asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk sëñ bi. jërëjëf sëñ bi. Serigne Aale Aram mbokkum Sénégal la ndax li tax muy mbokkum Sénégal ni ko sëñ Aale waxee léegi Aale Aram Sibéeru moo ko jur Sibéeru Modou Ngoy Njaay Siri Xujja Kumba Aale Seneba Gay moo ko jur maam Aale Seneba Gay maam Demba Binta Maxtaarum Ndaam maam Daam Isa Ngar Xati Ababacar moo ko jur Ababacar ndas mi walit maam Samaan Suufiyu mooy ki nga xam ne moo njëkk a indi baatub loo fii ci Sénégal maam Samaan dafa jóge gànnaar bokk ci shérifu Dalmiya ci càllaleeg Dalmiya ci naar yu xonq yi la bokk ca naar yu xonq ya la jóge ci Dalmiya am na ñuy wax ne kojug Dalmiya la bokk bi nga xam ne mi ngi fii ñëw l'islam moo ko taxoon a jóg mu ñëw di seet si di ko dundal bi mu ñëwee vers 1432 la ñëw Sénégal doon ànd ak ay taalibe yu bari ay bokki naaram ak i doomam bi mu ñëwee nag ba tundu Kajoor mu daje fa ak dammal bu ñuy wax ma jambal jiwaan Fall di mbokkum maam Cheikh Ibra Fall di tax ma ne maam Aale Aram mbokkum Sénégal la moo tax may dugg ci loolu ma jambal jiwaan Fall moo ko dalal jox ko fa ab daluwaay ne ko lii dama bëgg mu yaatu fa la tàmbulee jàngale alxuraan fa la nekk ba yàlla suñu borom moom ko waaye sëtam bii di ndas mi moom moo yeesalaat tur wi ndax bu fekkoon ne dem na bi mu faatoo loo day seey waaye ginnaaw dafa àndoon ak ñaari doom muy wal mi ak walit ma jambal jël wal mi def ko soxna ñu jël walit delloo gànnaar walit moomu nag moo dem ba am fa njaboot bi mu amee njaboot doom ju ñuy wax ndas mi ne moom day seet si bàjjanam wal mi loo bi muy ñëw nag xamul fan la nekk ci biir réew mi mu ñëw ba dëkk bu ñuy wax cax réew ci paaleen foofu nag la dal
bi mu fa dalee nag ma nga fa tombeek dammel bu ñu doon wax Amari Ngoone Amari Ngoone moomu nag moo ko dalal moom itamit yaatalal ko mu nekk fa ba mujjantal bi nag mu yeesal fa ak njaboot moom itamit am fa mbaakaloo fekk bàyyi na fa doom ju ñuy wax Ababacar mu am fa mbaakaloo ñokkum yiiru gànna kara ak jiraful bi mu demee ba Amari Ngoone soxla fi mu nekkoon muy mbul benn tokkóoram bu mu yoroon Amari Ngoone toxal ko nag mu dem sanc ji looyeen mbaar muy looyeen gi njëkk am bu amul moom mooy njëkk ci looyeen yi moo tax ñu naan looyeen mbaar ndaam nag dafa yaatu waaye ndaam looyeen moo ko meññ ndaam Babacar mi nga xam ne moom la bàyyi woon gànnaar Babacar moo ko dabsi bi mu ko dabsee ñëw ba dëkk bu ñuy wax mbëbug googu lañu ko téye moom itamit ci ku ñuy wax Ngarxati Géey Ngarxati moo ko fa dalal téye ko fa am lu mu gis ci moom ba may ko doomam Issa Géey bi mu ko mayee Issa Géey nag barke ba wàcc ca mu am ca ay doom wax nañ ne am na ca Daam Issa ak Buubu Issa waaye Daam Issa daal moom mooy yaatal lu baree bari ndax Daam Issa moo jur Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam ak Bintu ma ca gànnaar dëgg la waaye Omar ak Maxtaar ñoom ñoo yaatu ñoo wër Sénégal wax nga dëgg nag de Omar mooy ñoom rek Maxtaar mooy Ndaam waaye Daam Issa dafa jóge Mbëbuk ñëw sanc si Ndaam gu rëy maamam may ko fa lewu yaatu mu sanc si Ndaam gu rëy ndaam googu moom meññ mbooleem ndaam yi muy diggante ndaam gu rëy ndaam junóob ndaam busra ndaam daaru salaam ndaam sànnoosi ndaam sàll njare ndaam siré ak ndaamu Mor Fa Demba ak ndaam balla ak ndaam yi nga xam ne ñoo nekk ci tund Louga muy ndaam xabak ndaam xalil ak yooyu yëpp ci ndaam gu rëy lañ soqi ko ci gëstu dem nañ ba 96 ndaam gis nañu ko ci gëstu 96 ndaam yoo xam ne ay dëkki ndaam la waaye ci gàttal comme maam aale la ñuy waxtaanee kon dañuy tënk rek lu gàtt maam aale aale Sénéba Gueye mi mu bokkal mi nga xam ne mooy maamam dafa bokk ak réew mi ndax maam Demba Binta mi ko meññi Njaay Sénéba mi nga xam ne mooy taawam ak Njuga Sénéba ak Mbërgu Sénéba ñooñu ñoo tasaaroo yaa ngi wax léegi ci Mamor Anta Sali Saliloo Salikan Mamor Anta Sali ma nga jóge ca Njaay Sénéba boo demee ci maam Alaaji Malick ci Mbërgu Sénéba nga ñëw ci Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ci Njuga Sénéba kon Sénéba yooyu ñooy aale Sénéba Gueye ñoo meññi maam daam ñoo jógee ca maam daam yi say ba yegg si ci moom kon noonu la maam aale yaatoo bokk ci réew mi ak càllalaam nag ni ko aale waxe léegi ci ndeyam ak baayam lépp ci biir ndaam la nekk mu bokk ak nag jàmbaar lool muy sëñ Modou Lo Dagana ki nga xam ne dafa laxas ne day wëri Serigne Touba ba fekk mu koy gis soog a dëpp kooku moo dem ba am li mu am mu yaatu mu ñëw yóbbu jël rakam ne ko kaay ñu dem ci xéewal gi yóbbaale ko ci sëriñ bi moom i tamit li ma doon wax barki démb ci Lamp Fall rek ci émission sëñ Abdourahmane bi ma ne ndigal nangu li ñu jafe ñun moo yomboon ci mag ñi ku leen yilif rek loo leen wax ñu def ko ku leen mag rek loo leen wax ñu def ko mais ñun nag léegi dañuy am lu ñuy càmbar dañuy seet bi mu ko waxee ne ko kaay ñu dem gis naa teenub lem bëtub lem boo xam ne ku ca tàbbi dootoo sëpp muy seppi li fu mu toq rek muy ngëneel da koo topp fekk na mu mokkal alxuraan fekk na mu am kër fekk na mu yor lu bari waaye dafa bàyyi loola ne ku mu munta xaar maa ngi dem te bala maa dellu si dama am li may wuti ni ko sama mag ja defee woon daal di laxas ñëw fekk si sëriñ bi ànd ak sëñ Modou Lo Dagana ba am ca lam ci am xam naa loolu damay bàyyi li ci des sëñ Abdou Lahat mu kii bu ko defee ndigal loolu nga xam ne moom la doon wéyee ak bokk gii nga xam ne bi mu ñëwee fi mu tàbbi si dafa fekkaat ay bokkam ndax bi mu ñëwee li waroon Serigne Touba ci ay ak bokk gu sant Lo dafa yaatu waa kër Daam Xuja Jabu yi fa la leen fekk fa la fekkit ay bokkam Serigne Matar Binta fa la fekk Serigne Balla Dior fa la fekk Serigne Balla Asta Xayru mbokk yu baree bari yoo xam ne dañoo santoon Lo ñu nekk fa ñii ñoo ngi moom a dalandoo si jébbalu si Serigne bi ñii da leen fee fekk donc kon mu ñëw tàbbi ci biir seen biir nekk jàmbaar dem ba sëriñ bi ràññee ko féetale ko ci boppam mu bokkoon ci it ñi nga xam ne ci ñi daan daajal sëriñ bi ay xasida maanaam njàng yoroon baat bu neex daan jàng ca kër ga njàng moo xam ne dafa ràññeeku woon ba nit dana jàng ba eggal defe ne baatam neex na bu sëriñ bi génnee ne ki doon jàng du aale de
nga xam ne kàddug aale xàmmee na ko ak kon loolu xam naa dañu koy waaw ndeysaan macha allah sëñ Tuubaa kenn du moom waaye ku mu jël ku ne ba jàlla yaay waaja da nga maa dellu léegi ci histoire ci ndas mi loo xam ne Amari Ngoone bu muy wut lu dal sëriñ ba Amari Ja da ko bindal téere mu tànk mbir bu ca petax marim lañ ko def ca tànk bu mu naaw ba dal ci mbul mu toll ndas mi loo aada la ci demal bu ma saa di ñëw da nga fa yow fas ba mu dee dëkk du ko jël kon nag tubaarkàlla ñu waxtaan rek bokk yi tey ñu ngi ndaam di waxtaanee bis boobu ñu dégmal mooy bisu sëñ Aale Aram Lo jàmbaar ji àndoon ak Serigne Touba te njabootum toog fii ñu waxtaanee bisam boobu di le 10 novembre ci Touba Daaru Xuddus ci ñaari étage waaye sëñ Abdou Lahad gis nga sànq fii la sëñ Omar joxañ diggante topp ba ànd baag Serigne Touba waaw. kaddu yu ndaw yuñ ci yaatalaat. ndax sëñ Aale leeral na sëñ Omar leeral na ci lu bari yow itam leeral nga ci lu bari li ma ciy duggee rek mooy sëñ Tuubaa mi nga xam ne kenn dadul moom ca jaayanteeg sëñ Modou Lo Dagana nga xam ne buñ la laajee li sëñ bi nekkoon wa jaadali bi kasrati tilaawa wa zikrin bi salaatin wa xalaawa wa jaadali bi ilmi wal ahmal bi ta'addubin wa bil kamal yii la sëñ Tuubaa ne woon mooy jàng di julli ci yonent bi te di am ak yar gumi tarbiyaw nit sëñ Modou Lo Dagana ca ak jaayanteem ñëw na Sëriñ Aale lii nga nekk kat gis naa lu ko gën nañ ci dem kon jaayante ga fa la tàmbalee. nit de ba mbokkam. Sëriñ Aale jaayante ca dëddu daw ak njabootam ànd ak sëriñ bi wax nañ ne it keroog bi nga xam ne ànd na ak sëriñ bi ci Ceyeen sëriñ bi bind na aw wesar ci minal xaq jox ko na ko Aale Aram na ngeen koy jëfandikoo minal xaq bii bi ko Sëriñ Tuubaa bindee ci Ceyeen Sëriñ Aale Aram la ko jox. waaw gën a àdduna tasal sëñ Abdoulaye borom dër bi. loolu Serigne Bassirou Lo Aale Aram moo ma ko nettali ci làmmiñam na ma mag ñi àndoon ak Sëriñ Aale ñoo ma nettali lii Sëriñ Aale doonoon koo xam ne addinaam jépp ci ak dundam da ko jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa mu doonoon am murit di ab saadix di xaqat nag doon nit koo xam ne ni daa amoon bokk bu yaatu ci àddina mu doon ko doxee doomi soxna yi fi nekkoon nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon ñëpp ko bëggoon mu jaxasoo woon ak ñoom jaxasoo goo xam ne lépp doo ko tegoon rek ci ànd ak Sëriñ Tuubaa nañ lañ war a àndee ak moom jëmm jooju nag la ñuy waxtaane di ko waajal ab bis boobu muy bis boo xam ne neex na àddina bi yëpp muy bis boo xam ne bisu jullit ñi la moom la ñuy fàttaliku Sëriñ Aale Aram damay wax ne ki jëkk jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci ak ngëm ginnaaw yàlla buñ ko tuddee Sëriñ Modou Lo Dagana rek ci moom lañ koy daal di tudd ndax fi mu tegoon lislaam waaye fi mu tegoon ak ngëm ci Sëriñ Tuubaa mu doonoon koo xam ne léppam da koo tegoon ci sunna Sëriñ Aale léppam ci sunna la woon da ko tegoon ci sunna gëm Sëriñ Tuubaa nag gëm goo xam ne amu ko lu muy sikki sàkk kon jëmm jooju nga xam ne tey moom la ñuy waxtaane li ci jot a jaar Sëriñ Aale dugg na ci am na ci ak leeral lu bari Seydina Omar leeral na ci lu baree bari waaye ñi ngi soññ àddina bi yëpp di ci woo àddina bi yëpp bis bii nga xam ne moom lañ koy taxawal fee ci Daaru Xudoos Sëriñ Aline Badara di ko taxawal ànd kook njabootu Sëriñ Aale gépp ak wëllëre yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi yëpp nga xam ne loolu dañ cee woo àddina bi day am loo xam ne xëy na sax jotaay bi moo koy tënk da ko fi mate waaye da ci am loo xam ne ci bis ba dana gën a yaatu incha allah. jërëjëf waay sëñ Abdou Lahad tubaarkàlla macha allah mi ngi leer am na solo ndax bu ñu waxtaan nitu yàlla yërmande ji ciy wàcc ku mel ne sëñ Aale Aram Lo nekkoon foofee ca Touba di doon bokkoon ci ñi mag jàmbaar yi toppoon Serigne Touba waaye ñu ngi soññi askanu ndaam yëpp ak fu ndaam mën a ne ci juróom-ñeent fukki ndaam yeeg ñaar ñëpp ñu xam ne bis ba tabarkàlla le 10 novembre gii nu dëgmal rek la waaye ñoo ngi siyaabar njabootam jigéen yëpp ak ñi nga xam ni ñoom la ñu meññ te ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew man am na ñu ma ci xam ci ñu surtout ci ñooñu mbaa ñu dooma ci ko mel na taaw ba soxna Lo wala soxna Bousso Lo wala soxna Xadi Lo mbaa soxna Fatou Lo mbaa soxna Maguette Lo mbaa soxna Soodo Lo mbaa soxna Asta Yaasin Lo ak soxna Mbène Lo njaboot gu jigéen gaa gi nii ñoom sax boo leen toppee dañu mën ngaa indi weneen askan ci Lo
muy njaboot muy askano barkeel nag Serigne Omar ba tey dama lay bàyyi nga dellusi ba tey rek ñu waxtaane bis boobu diggante Serigne Touba ba tey ak sa njam sëñ Aale Aram wax ngeen ni sëñ Modou Lo Dagana moo ko yóbbu ci Serigne Touba ay doomi bàyyi lañu bokk nu benn bàyyi ñoo bokk benn bàyyi waaw ñoo bokk benn bàyyi kon sëñ Sibeeru moo leen jur kon nag ñu bàyyi xel ci ni ànd naag Serigne Touba Gànnaar ànd naag Serigne Touba ci yéen Jolof am ngeen leneen lu ngeen mën a diggante ànd ba ak tegtal yoo xam ne Serigne Touba joxoon na ko seen maam yu baax yooyu ñu ngi ko waxtaan tey ci bis bi ndax bis bi ñu dëgmal waaw. jërëjëf sëñ bi. waaw. Signalé nekkoon na koo xamante ne bii ci Serigne Touba. ku mu bàyyi woon xel la. ndax bàyyi xel gi mooy Serigne bi da doon boole ñi war a ànd maanaam képp ku ñëw ci moom ka nga war a àndal rek lay jël teg la ci boole la ak moom ginnaaw bu ko booleeg sëñ Modou Lo Dagana mi nga xam ne moo ko fa indi ak mboolem bokk yi nga xamante ne bii ñooy yeneen bokki ndaamam yi mu dajel xam nga ne sëñ Modou Lo Dagana dafa amoon ruq boo xam ne fa la daan dem fu ñuy wax ndaam beneen dëkku ndaam fental fa la daan dal bu sëñ bi fatoo moom foofa lay dem di fa dugg mën na faa def ba fekk sëñ bi génn rek mu soog génn dafa daan yóbbaale maam aale de ñu bokk fa di fa nekk mu am lu mu koy defloo ci sëriñ bi diggante bind li ñuy wax ci bindal na sëriñ bi ab limi kaamil yu bari yoo xamante ne bi yaatu na xëy na léeg-léeg version yu wuute waaye bindal na ko kaamil jox ko sëriñ bi topp ko ba ne ko mucc na ayib mu xeeb loola mu xeeb ko dellu bindaat mujjantal bi xaside yi nga xam ne sëriñ bi day tomb da koy sànnit ñi nga xam ne day wax ne nangam rek sëriñ bi da ko doon bind maamaale da ko daan bind di ko daaj di ko jàngalaale ñëpp ba ñi ñu daan wax jàngikat yi sëñ Masamba yi mujjantal bi moom lañ daan jël di ko def seenu daajkatu air nga xam ne daan fent ay air neexoon baat ba bi mu demee gànnaar fekk ji sëriñ bi bokkoon na ci ñi nga xamante ne bi ñoo daan taxawal kuréel yi foofu daana tontonte it ak ñi nga xamante ne bi ñoo daan ñëw di indi si ay laaj wala ay mbind yoo xamante ne bi day jëm ci sëriñ bi daana ko ci jox ndigal kon amoon na dayo bu mu amoon ci Sëriñ Touba ngir jàpp gu mu ko jàppe woon ci sëñ Modou Lo Dagana nekkoon na nit koo xam ne itam ressembleur la woon maanaam ku daan defar ak bokk nekkam gi mu nekkoon njaareem sëriñ bi da ko féetale woon ci ku ñuy wax Yelli Manel Fall dammel bi nekkoon njaareem diggante moom ak sëriñ bi bu daan ñëw bu waroon a ñëw ci sëriñ bi ci moom lay jaar ñi nga xam ne dañu yoroon ay quartiers yi tamit maanaam day ñëw dëkk seeg sëriñ bi te xaw a am espace tuuti bu waree dem ci ñoom diggante impôt yeeg yooyu ci moom la daan jaar ci moom lañ daan ñëw wax ko mu wëlbatiku ne leen diw dana fi ñëw bu ñëwee lii ngeen séq ak moom lii ngeen si wala tontonte leen lii bu diw ñëwee tontonte leen bu dee moo ñëw wax leen ko lii bu dee ndawam moo ñëw wax leen ko lii maam kon amoon na ak ubbeeku gu mu amoon te loolu sëriñ bi moo ko jagleeloon ba bi nga xamante ne bii dem na ba yeewi ko bi muy dem guy mbëtt mu yeeweeku dem ba egg wëlbatikuwaat dellu si jàpp ne moom ab liggéeyam daa matut ba muy ñetti yoon ginnaaw bi li tax mu dellu toog daa dem ci sëñ Modou Lo Dagana di ko diis xamal ko ne ko man de sama digganteeg sëriñ bi dama bëggoon fu mu ne ma ne fa waaye saa bu ma ñëwee mu ne ma mat na mu ne ko demal nga sañci sa yëfi bopp sëriñ bi du la def loo lu defuwut lépp saa bu demee ba gërëm la sa mbir mat na man mii maa nga jëm Dagana kenn ku ci nekk ak fam la yóbbu kon demal nga taxawal te li ngay taxawal dana barkeel wax nañ ne ci yoon bi mu génnee rek juróom-ñaar ko daal di dar ànd ak moom waaye bi mu demaatee juróom-ñaar fukk bi mu demaatee ba ci juróom-ñaar téeméer mu dem ba mbooloo mi bari ak li mu ko doon waxee mbërki démb ma ne xëy na baat bu neex ba moo waral kundung yi am ci ay daayiraam yi tabala yi wax nañ ne kàddu gee baat bee neexoon ba ñi nga xam ne dañ doon ànd ak moom mujjantal bi
dañ ko doon def comme instrumental. di li sëriñ bi wax ñu di ko tëgg ngir am tegtal boo xam ne sëriñ bee leen ko jox ñoom nag yoruñu woon mbokki jullit yi ay ndëndi yi nga xamante mooy folklore yi ñu yor dañoo amoon digal ci weccoo seeni bayit ak seeni kii ci ndigal ci sëriñ bi moo amoon it ay mbokk yu mu dëkkandooloon ku mel ne ñi sant Seck ñooñu ay dëkkandoom lañ woon te loola la ko waral sëriñ bee leen boole woon ca njaareem sëñ Modou Lo Dagana moom itamit mbokkam la woon waaye sëriñ bi da leen a boole woon sëriñ Matar Binta moom itam mbokkam la woon waaye sëriñ bi da leen boole woon ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee sëñ Modou Moustapha gën a dëgëral loolu ba nga xamante ne bi sëñ Matar Binta waajur la woon ci moom waaye da koo nawloo woon ba defoon ko kilifa ba lu bëree bëri da ci doon waxtaan ak moom kon day nekk koo xamante ne bi ku am dayo la ci Serigne Touba waaye ku nangu woon ndigal la waaye ku nangu woon a toppe la te toppeem googu moo waral tey li nga xam ne moom la am mu yaatu lool la ko tàmbulee ci Serigne Cheikh Lo Diamaguène ci yaatal bi nga xam ne yaatal na ko moom mi njëkk a doon ab xalifa sëñ Aly Aram yaatal ko toqi leen ba ñëpp xam ne Serigne Aly Aram mooy kii mu ànd koog rakkam Serigne Ndam Xaar nga xam ne moom daa doon soldaarub sëñ Cheikh Lo Diamaguène soxlawu doon dara li ko sëñ Cheikh di defloo rek moom lay def ànd ko nag mu dem ba gisatul sëñ Ndam Xaar mu jël rakkam teg ci wetam muy sëñ Basir Lo Aly Aram ànd ak moom sëñ Basir itam jël ca jëlin wu rëy ba yóbbu ko foo xamante ne bi ñi xamut woon muy biir réew ak bitim réew ñëpp dañoo mujj xam kan mooy Aly Aram ba fi mu toll ni boo nee Aly Aram rek dafay mel ni moom meññeef teluk ndaam direct la maanaam maam yu mag ya la bokk donte kon maam ci maam yu wàcc yi ci la bokk waaye dañ naan maam yu da ngay jàpp ne ca maam yu kawee la bokk ca ñoom gaydeel ak ñoom siri fekk sëtub gaydeel la la ilaha illallah waaw sëñ Tuubaa ko tax moo am li nga bëgg kon am na lu bëri loo xamante ne bi daal ak aw fitam moo ko may ak jàmbaaram te mu doon ak nangu ndax nangu rek am solo bi mënoon na sëñ Modou Lo Dagana mënoon naa ñëw di ko xiyaas tegtal ko mu gis ne lii mu ko wax nii ak moom lii mu nekk nii moom su ko toppee mën naa dem ci li mu bëgg te bu boobaa kon mën naa bañ a egg fii mu egg waaye Serigne Touba ni ko sëñ Abdoulaye waxee léegi moom lañ xamul mooy kan boo ñëwee ci moom ak loo mën a jàng ak foo mën a toll ak loo mën a fees boo yegsee ci moom la nga jàngoon ak la nga amoon yëpp da nga koy jël teg ne mu dolli la leneen loo xam ne dafay gën am njàng xam-xam bi ci biirum njàng la lay jox sëñ Abdourahmane Lo da koy wax dafay wax ne sëriñ bi dafa wax ne askan yëpp laa fekk ñoo ma fekk si kenn ku nekk yor sa bool mel ne ku daw jëm ci robinet ba di wuti ndox waaye bi ma ñëwee ba toog waa ndaam damaa fekk ñu duy ba pare la ilaha illallah damaa ubbi seen bool rek dolli ci yërmande ak ñaan waaye fekkoon naa leen ñu am ndax ba pare kon loolu moo tasaaroo ci ndaam te muy ni ma ko waxee léegi rek ndaam di buntu Sénégal ndax képp koo dégg ci askan wu baax rek am na ca maam ya am nga ci sëtu nga ci ndaam diggante maam Alaaji Malick Serigne Touba maam Limaamu mii ci fi Ndakaaru sëñ Abdourahmane Lo moom ndaam la ñooñu moom waa ndaam lañ waaye ñeneen ñi nga xamante ne bi ñoom la ñuy kii te it kilifa yi itam kenn ku mu mënti doon da nga am loo sampoo ngir ndaam boo ca meññiwut boo demee ba yor sa yëfi bopp da nga wuti ndaam ñëw teg ci sëñ Baye Daam say nee na sëñ Abdou Khadir da ko woolu ba mu ñëw mu ne ko seet ma ndax bokkuma ci ndaam ndax ñàkk a bokk ci ndaam nguuru seetal ma ba xam mu ne ko Mbàkke ku la ci tee bokk yow kay buñu ne Mamor Anta Sali Saliloo salikan Mamor Anta Sali Serigne Touba Xaadim borom jumaa ji koy jeex na kon tey kenn gën la cee bokk kon noonu la tey xalifa bii fi nekk ni di sëñ Muntaxa noonu la bokk ci ndaam kon ndaam daal buntu la boo xam ne bu yaatu kon woote gi ñuy woote bi ñuy woote dañuy woo mbooleem jullit yëpp rek donte kon dañuy wax ne ñoo ngi woo bokki ndaam yëpp waaye dañuy woo bokki jullit yëpp ndax diggante ndaam ak kokki ñoo ko séq diggante ndaam ak kokki ak ñoom rek ndax badaloo mi nga xamante ni moom mooy xalifab sëñ Aly Aram nii moom it daa am wet yu bari ci ndaam
sëñ ndaam xaar mi ko jur dafa am cër ci ndaam ale Sénéba ay mi mu jógee dafa wëlbatiku delluwaat ñoom rek ndax ndeyam xujjaloo moom Bada xujjaloo mi ko jur Serigne Njaga Yàlla mi bokk ak Serigne Matar Binta benn baay mooy baayam Njaga Yàlla Serigne ñoom rek Baraan Awa Ndey moo ko jur Serigne ñoom rek Baraan Awa Ndey ku ñuy wax Madun Mbay Tooj moo ko jur Matar Naar Yàlla Yuusu Baraan Awa Sarr Omarum Daam Isa Ngar Xati kon moom itamit sañ naa woote ci bisub ndaam bu bis bii amul woon moom mu woote bisam ci bisub ndaam ci ndaam day nekk kon moom nga gis léegi ñëw ne ko muy sëñ Alioune Badara Lo muy xalifa sëñ Aliou Aram ndeysaan ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fan wéru cëram ndax kilifa gu lewet la gu baax la gu uuf ay bokkam waaye ñu ngi siyaar bu baax njabootu sëñ Cheikh Lo Diamaguène ak mboolem ñi niy topp waaye njabootu sëñ Bassirou Lo Aram ñu ngi nii toog moom daan wax na nga gëstu ji sëñ Aliou Aram Lo ci parce que dafa am ñoo xam ne ci histoire fu branche boo dugg da nga leen te fekk te rawatina nag ànd gi ne àndoon nag Serigne Touba ba mu ci gën a am ci ndax am ñoo xam ne seen cër la ñu indaale waaye dañ ñëw Serigne Touba mu yokk ko leen loo xam ne ñoom rek ñoo ko mën a am askanu ndaam ca la bokk. ñu ngi siyaare bu baax Serigne Cheikh moom sëñ Bassirou Lo Aram defe naa fan yii néew fi moom dafa laajee naa ko suñu dafa génnoon waaye ñu ngi koy siyaare ak fu mu mën ne jombul ñoom fan ne ñu ngi topp émission bi ci YouTube mbaa ci Lamp Fall télévision waaye bàyyi laat ba tey rek diggante Serigne Touba rek ak seen maam Serigne Alla Aram lu ngeen ci mën a indil témoignage bu ci sëñ Cheikh sëñ Aliman dafa mu defal na ko rek waaw. waaw sëñ bi comme ni ñu waxee. waaw. sëriñ Alla mi ngi jébbalu sëriñ bi sa gànnaar. gànnaar la jébbaloo. gànnaar la jébbaloo. daf ko fa fekk wala ñoo ànd dem. da ko faa fekk. ànd ak sëñ Modou Lo Dagana fekk ko fa. 1903 wala ko fekk. ba mu fa jógee la ñëw daara dëkk bu ñuy wax Daara Jaañ fa la nekkool doon jàngale Daara Jaañ gi ci njàmbur waaw foofu la nekkool daan jàngale Alxuraan wala ko sëñ Modou Lo Dagana fekk ñu ànd dem ci sëriñ bu mag bi loolu mooy li njëlbeenu njébbuloom ba mu fa jébbuloo ba pare nag ginnaaw gi la ñëwaat ci ay mbokkam ci biiri mbokkam ñëwaat fa commencé di woote lii ko sëriñ bi sant si foofu la ñuy duggee bàyyilaat bàyyilaat kon nag ma ngoo yow ubbi lan la buntu ba dara génnu ci diggante Serigne Touba ak sëñ Alla Aram wax naa la mag ñi dañu topp sëñ Touba làq ngërëmal yàlla làq ngërëmal sëñ Touba ba pare nag teg seen njaboot xam ngeen nii ngeen mel baaxu sëñ bi képp ak seen wayjur yu baax yi léegi laa koy nettali barki démb laa koy wax sëñ ci sëñ bi ci nganuk sëñ Cheikh Awa Balla gi di ko waxtaan diggante man sëñ Bassirou loolu laa jëkk miin ci njaboot gi sëñ Bassirou Aram seen wayjur ma ko daan seetu lu bare boobu sax Lamp Fall mi ngi soog a tàmbali nii waaye bokk na ci ñuy yàpp ci liggéey bii dafa daan yedd lu bare bu leen découragé nangam ak nangam waxtaan nga moom ñaanal la may la xaalis leen dem leen parce que Lamp Fall daan dem ba àdduna bi dañ ko dégg tey mi ngi nii ba mu nu koy wax léegi amuñu télé xalaat suñu sax dañuy am télé waaye gis nga li yàlla def moo tax ànd ak nitu yàlla lu mu la wax bàyyi ci xel te xam ngeen ni li ñu wax ne waaye nu kantan waaye xel bu lam yéene mi bët si su gën a waaye xol ba mos a nelaw mun sëñ Bassirou Lo Aram sa mbokk yu bari ci bitim réew fekk nañ ci jaaxle mu dindi ko ci ñaan talal sa loxo mbaa am demal sangu li ko amoon yërmande ci taalibe yi la te lu ma mas a ñaan yàlla def ko kon nag kooku mat na bàyyi xel moom it di ko fàttali ko waaye daal ñu ngi ñaan baax Alioune Badara mi nga xam ne tey sëñ Alioune Badara mooy xalifa bi yàlla na yàlla woyofal yan ba te it bis bii ñu dëgg mooy le 10 novembre bokk yëpp nañ ñëw waaye sëñ daal ba tey rek diggante sëñ Touba ak sëñ Alla Aram fi nga xam ne moom la Serigne Alla duggee woon sànq ci 1903 sofit ay kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Omar jot a jàllale daanaka yu ci bari sax leeral na ko du jar ñu ci waxaat waaye sëñ Alla doonoon na koo xam ne léppam da ko joxoon sëñ Touba sëñ Touba it doonoon ku ko bëgg ku ko fonk demoon na ci ak nettali gi sax loo xam ne ni ci ay mag nettali nañ ñu ko ne daawul tàqale ko ak sëriñ bi ci ni ko sëñ bi daan bëggee ci am mbind mukk ko daan toppatool yàlla yi def sëñ Alla doonoon ko amoon am yëngu doonoon ko neex baat doonoon it koo xam ne ku mënoon a jàng la daan yëkkati xasida daan ko yëkkatil sëriñ bi lu bari ba ay yenn mag dañ ko kat daan diglu di ko roy doonoon koo xam ne it léppam
da koo joxoon rek dunduk sëriñ bi signalé buñ koy waxtaanee doo génn sëñ Tuubaa lépp loo xalaat ne ak loo gis ne sëñ Tuubaa ci loolu la newoon rek ci loolu la signalé newoon dañoo wax ne bi ko sëñ bi wax ne ko demal kokki guy nga toog fa lu la fa fekk rek da nga xam ne loolu mën a bi muy jugee dëkk bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi yabal jugee fa ci njàmbur di ñëw foofu lim àndoon ak ci ay talibe boobu jamono boobu dañuy wax ne tey bu doon ci jamono jii mu ëppoon am yëngu signalé ku bari woonub yëngu la ndax booba ci wàllum sëñ ma dugg na ci sax léegi ci loolu ñuy wax tabala yi ndax ci ceyeen lañ nettali ne ay pël ñoom la sëñ bi dégg nuy riiti mu ne ana loo ñooñu lu ñuy def ñu xamal ko ne ko ñooñu de dañuy def seen bànneex yi sëriñ bi xamal ko ne ko yéen de war ngeen a mën a amuk cant kon alhamdulilahi li hada naza day ñeel sëñ Tuubaa moom ci loolu la newoon mu ne ca waaye booba daawu ko àndee comme nii nga xam ne tey moo xew da ka daan jël ci mbindum sëriñ bi di ko tëggee ci ndigalul sëñ Moussa bi nga xam ne moom lay ñëwaat jamono sëñ mag bi jóge fi ci saayir muy ñëwaat sëñ bi da ko yokkaloo booba ñeent la woon mu defaat ko ñett muy juróom-ñaar ci la ko sëñ Tuubaa xam sëñ Moussa xamal na ko bis na ko tey kat am nga ci ndigalul ñu tekki lii ñëw mu boole kooku ñu wax sëñ Mor Saaw daggal ko mooy suñu mbokk yi ñu dëkk Caaween ñuy ñu baax ñu jaxasoo woon ak signalé ñu ko fonkoon signalé yi doonoon borom xam-xam boo xam ne mooy li ma la wax léegi lu doonoon doomi soxna ci réew mi rek bàyyi woon nga ko xel waaye dañoo wax ne ci ak jaxasoo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo gënoon a doon ab xaritam ak maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima wax nañ ne njàmbur dëkk buy dëkk rek ci ndaam Cheikh Ibrahima fekk na fa signalé ngir fonk gi mu ko fonkoon ngir signalé cër bi mu amoon ci lislaam bis bi nag comme dugg nga ci léegi signalé njaboot gi ko seqoon muy sëriñ Cheikh Lo Jàmmagan ak sëriñ Ndaam ak sëriñ Basiru Lo Aleeram ñu àndoon àndin wu rafet àndin woo xam ne dañoo jël seen lépp rek jox ko na saxaaba yi àndoon yam saa salaam toppante déggante ay ndigal loolu lay rogalaat tey ba bis bii ñu taxaw ñu di ko fàttaliku sëñ Bass musul am lenn yitte jum am te waxuloo ko sëriñ Cheikh Lo Jàmmagan mi nga xam ne moo fi nekkaloon xalifa signalé te da daan jugee këram ànd ak sëñ Daam dem ko sëñ Cheikh bu jugee këram ànd ak sëñ Daam dem ko sëñ Cheikh yi da leen di gunge ñëw ba ko sëñ Daam gungewaat sëñ Bass tey ñu dem ba seen njaboot kenn ku ci nekk tuddante ko sa morom doom sëñ Cheikh Lo Jàmmagan mais nga xam ne mooy sunu xalifa di xalifa sëñ Basiru Lo Aleeram sëñ Cheikh Lo Jàmmagan lañ ko tuddee boo demee sunu biir kër sëñ Basang fa sëñ Cheikh Lo nga fa sëñ Daam nga fa nga dem ko sëñ Daam sëñ Basang fa sëñ Cheikh nga fa nga dem ko sëñ Cheikh nga fa sëñ Basang fa loolu doonoon loo xam ne ca sëñ Aale lañ ko jëlee ndax sëñ Aale moo njëkkee woon loolu ak sëñ Modou Dagana moo ko toppoon toppin woo xam ne waxu ko ne ko danaa la topp rek wan ma fi may jaar waaye da koo topp wan ko ne ko sëñ Tuubaa nii la ñu ànd ak moom te ci loolu lañ gis ne kat njabootu sëñ Tuubaa gi ci loolu lañ tënku sëñ Aale Aram moomu nag nga xam ne tey moom la ñuy waxtaane li may wax saa su ne jëmm la woon joo xam ne àddina dañ ko war a bàyyi xel di ko fàttaliku ndax daa bari yoo xam ne tey mi ngi xew baa ñu koy dégg ci yu baree bari rek da kaa jëkke woon ci sëñ Tuubaa mooy am njàngam xasaayit gëmoon takkoon laxasaayam laxasaay gi tekkeekuwut ba mu wuyu ji suñ borom ku amoon pas-pas ci sëñ Tuubaa yitteem jépp sëñ Tuubaa la ko joxoon te it li sëñ Bass daan wax saa su ne dama koy faral di wax bëgg ba bëgg jeex bëgg sëñ Tuubaa ko gën te signalé ci loolu rek la ne woon lenn nekku ci woon lu bëgg sëñ Tuubaa moo tax ñun duñ jug ci di ko fàttaliku ndax daa jëf loo xam ne doy na sëkk kéemaan xanaa kilifa yi danañ ci ñëwaat sax ñu doon ci mën a amaat yeneen yu ban yuñ ci kiwaat dañuy bañ a guddal rek waaw jëlee ndeysaan wax nga dëgg waaw nii lañ koy waxtaane rek ndax xam nga bis bu jegee rek nii lañ koy waxtaane adduna bi yëg ko dégg ko ndax lam faal maam bis yiñ ciy jaare lépp lu fi jaar nit ñi daañu xam ne bis sàngam xew na te it murit yi dana ko jottalante moom murit moom fu màggalam dana ko jottamal ñu ko bis sàngam bi nii la demee ba tax na ma waral communication baax ci bis jataay yi mel ni li feeñal maanaam sax feeñaluñ ko waaye
di fàttali nit ñu am solo ñi àndoon ak sëñ bi ak la ñu daj xam nga mag ñi daan ndox fii ba gànnaar fii ba Ceen Jolof nga xam daanaka ñoom seeti ñoon coonoy waaye ngëneel ak ngërëmal yàlla luñ doon wuti ci Sëriñ Tuubaa ba am ko ca tey moo waral nag barke bii tey leen topp tey yéen seet yi nga xam tubaarkalla yéen mbokk sëñ bi mu sëtoo fépp wax ko sëñ amaroon ko fépp la sëtoo moom sëñ Tuubaa koo fi dégg ci réew mi ta mu baax rek loo nga ca bokk ya kon loolu nañ ci bàyyi xel xam ni cër bu rëy la sëñ Moustapha ak sëñ Baara soxla moo tuloon jur tofsal bi tuloon tafsir ñu am rek nga jàllaat ci juróom ñeent fukki ndaam yi ak ñaar man foog naan sax bëtu loolu diggante bari na loolu parce que diggante yi nag 1400 ba léegi waaw loolu dafa yàgg loolu ak askan bi fa tasaaroo ndax booba faal gi ñu faal du woon faal faam kunda la faam la gannaaw lu ñu ci indi faal déformation bi dama li ñëwee ak laman yi ndax ñoom laman yi ñii dama li ñoo leen fa jëlee jëleen bi sax ndax laman yi ñoo leen fa dama li kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne bis bi daal bisu fàttaliku sëñ Aale Aram Lo la digganteem ak sëñ Tuubaa waaye bokk yëpp xam ngeen ni sëñ Abdou Khadir Lo bu toogoon fii tey moo koy yëgle moo yëgal bi waaye nag yebal na bokk yëpp xam ne bis bi la 10 novembre lay doon avant première yi ngeen di gis loolu ñu di ko teg incha allah appel bi xam naa ne ba pare sax léegi danañ ko jàllee avant première bi ñëpp mën ko gis tamit waaye dana jàll ay yoon sëñ Aale waaw sëriñ bi sëñ Aale Aram bi mu jógee si sëriñ bu mag bi ba mu demee gànnaar ba ñëw ba sëriñ bi tarbiyeeku sëriñ bi dafa ànd ak sëñ Modou Lo Dagana sëñ Modou Lo Dagana dem si fu ñuy wax Guri Mànd si Saalum sëñ Aale Aram moom dafa dellusiwaat ñëw si ay kër ndijaayam muy Ndaam Xalil gi nekk si Njàmbur fekk fa sëñ Ibra Binta ak sëñ Mayib Binta ndaam gii booy dugg Louga moo ciy gan boo jógee ngumba giwul rek sa ndeyjoor Ndaam Xalil mooy Ndaam Xalil si biir la nekk waaw moom mooy foofu après ba mu fa jógee nag la demaat Ndaam Kër Modou Xari foofu la sëñ Aale nekk ba ni muy ñëwee Touba jaar dëkk yu bëree bëri doo ko egsi ñëw Touba loolu lañ doon ab leeralaat si xam ne ni jaar-jaaram la si dëkk yi mu jaar buñ paree ñu doo ko leeralaat nag lenn si mbokki taalibe yi xam ne ni àndal na ñoom incha allah kon ma ngoog sëñ bi kon xanaa ba tey ñu weerte ci bis bi ndax kenn ku ne am ngay bokk bu ñuy wax Cheikh Serigne Touba toll ne sëñ Aale Aram cër bi ko yàlla jox ci yoonu mu ak ci lislaam bare bokk loolu ci ndaam yi defe naa ne bis ba ndaam yi loolu buñ ci ñëwoon mu day sëkk ndax fu ndaam mën a jóge ñëw bokk nga kii dafa gën a ca bopp koñ ba mbaa ca tund wa boo xam ne am nga maam sant ndaam du sant loo kon nag ba tey sëñ Omar du gàttal foofu rek ci ba tey diggante sëñ Touba rek ak man bëgg na xam ci yoonu gànnaar wi yoonu Ceen Jolof yi nu daan defal ci sëñ bi yooyu bëgg naa ñu indi ko ndax am na lu leen ci nettal loo xam ni bu ñu sañoon daan ko xam ne na nii gëstu daañu xam Cheikhu Sëñ Touba am na lu ñu ci bëgg a xam. jërëjëf sëñ Thioub. Maam Aale àndam ak Serigne Touba dafa nekkoon lu doy waar. ndax xëy na mag ñi ñoom danañ mën a wax kiimaan yi nga xam ne doon nañ ko def. doon nañ ko feeñal mais ñun li ñuy gën a mën a waxtaane mooy li nga xam ne digganteem ak Serigne Touba ci ay jaar-jaar. xam nañ ne daal ku jege woon Serigne bi la. ku ko déggaloon la ku ko toppoon la ba tey fii mu egg ak li mu am ay bokkam la fa fekkoon ak i moroomam. waaye mu jël ca mu jël ca cër boo xamante ne bi diis na lool bu bokkut ak bu ñu baree bari buñ fa am. xëy na njalbeenu tàmbaleem buggul woon mbiram nekk luy fés. daf ne woon sëriñ bi maag yow ba àllaaxira bu boobaa man ak sama njaboot ak saay sët loo ma war a fay nga fayee ma ko foofu. waaw sëriñ bi ne ko àdduna safara mënu fee ñàkk ab tàkk-tàkk ne ko li tàkk-tàkk di bon daa am fu mu baax. ab taal ne na ko li safaray bon daa am fu mu baax fii ci àdduna daa tàkk-tàkk dafay baax ndax day leeral. ne lépp ne jëppet fii ak fa ñu jëm. dëgg la bu dara mbuxumu loolu moo waral yii di rogalaat di feeñ si waaye
li nekk ci maam Allé la ca war a fés dara féesu ci daanaka rogalaat yi rek mooy feeñ. nekkam ak sëriñ bi ci Thiéyène ndax may minal xaq bi nga xamante ne bii ñi ngi koy wax moom la woon ak mag ñu bari ca Thiéyène bi nga xamante ne bi sëriñ bi bind na ko ba wooteem bu mag ba woo sëñ Mor Absa ak maam Thierno ne ko lii dama bëgg ñu fésal ko ngeen woo ñëpp bañ teg ci seen bët ku ci teg sa bët bu dee taalibe moo ci teg bët mi ngi mel ne nga jëloon sa moroom di ko liggéeyloo juróom fukki at boo ko wanee lii mu teg ci bëtam wàccew nga ak moom amatul dara lu ngeen di toppante bi mu ko waxee baygal fekk ñoom ñett ñu toog maam Thierno daf ne sëñ Mor Absa mii de mën na ko sëñ Mor Absa daal ne sëñ Daam mii de mën na ko li ñuy wax ci mag ñi seenu mbaax jiñante kenn bëgg koo jël bàyyee ko sa morom ñu daal di koy jox sëñ Mor Absa comme amoon na lef mu ne sëñ Daam kon ni ñuy def mooy da nga may wooteel ba ñëpp ñëw ci sàkket wi ma defi pexe ba ñëpp gis ko ci lañu maam Thierno yëglu ñu woo sëriñ nan Njaay bi daan woote ci xiin mu woote ne sëriñ bi nee na tàkkusaan ne ñëpp ñëw ci penc bi ñu ñëw sëñ Mor Absa daal jël bantub xar ko jël kii bi takk ci sëñ maam Allé woo ñëpp ne leen yéen ñii ñu woo lee ñu leen di wan na ngeen fexe ba teg ci seen bët yéen ñëpp ñoom ñëpp ñu dajaloo mu di leen wax xool leen leela leen sëriñ bi doon tegtal xool leen leela leen sëriñ bi doon tegtal ba ñëpp ne gis nañ ko ñu ne sëñ Mor Absa gis nañ ko sëñ Mor Absa daal di wàcce bant ba lemaat kayit yóbbu ci sëriñ Touba mu ne ko ñëpp gis nañ ko mu ne ko akasa woowaat leen ñoom ñett ñu ñëw maam Allé sëñ Mor Absa ak maam Thierno daal ne ko lii day nit sëñ naa jël moromam di ko liggéeyloo ba noppi ci moom ay at boo ko wanee lii saa bu ci tegee bëtam noppi naa yàqu ilaha illallah yàlla def téere boobu fi mu toll ni muy mbind moom nga xam ne sëriñ bee ko bindaloon boppam ci Thiéyène ma nga ndaam Busra ci sëñ Seex Jee moo ko yor mi nga xam ne mooy doomi sëñ Moustapha Lo moom sëñ Mor Absa ma nga ndaam Busra ba léegi fi mu toll nii maam kilifa yëpp sëñ Muntaxa ñëpp kenn ku nekk day dawal otom ba foofu dem seeti ko bu yàggul rek sëñ Moustapha Jee dem na fa ba def fa ay kiimtaan yu rëy sëñ Seex bi ma woy ne ma nekk sëñ Moustapha nii la woyofe ma ne ko sëñ bi kenn la mu ne ma ñëw na fi waaye ñun ñëpp dañoo mujj daanu ndax lii da koo xaw a kii daa xaw a am fu mu toll ci moom sëñ Muntaxa dafa daan ñëw laataa muy toog ren lañ téere boobu du fekki kenn Sëriñ Tuubaa daf ne képp ku sa mbir nar a baax yaay dox ba fekki ko bu mu fekki kenn waaye ren jël nañ ko yóbbul ko sëñ Muntaxa ndax sëñ Muntaxa da daan def at mu jot mu dem fa waaye ren mënatu ko te gëj na koo gis ren dañ koo jël yóbbul ko mel moom képp ci néeg ba mu doyal ñu jël ko ndànk indiwaat ko ndaam sëñ Muntaxa bu doyalee taalib yëpp doyal waaw indiwaat ko ndaam taalib yëpp lay fasaale ndeysaan at mu jot benn yoon lay génn ci at mi ñu won ko taalibe yi ñu seet waaye boo dawalee sa oto ba yegsi boo demee ñoom sëñ Cheikh dana la ko génneel ci biir salle bi nga kooku danaa fa dem moom amul photo man danaa fa dem ko def li ku sa mbir nar a baax sëriñ bi daf ne ku sa mbir nar a baax du la fekk si yaa koy fekk si du fekki kenn sëñ Allé kañ laa dem foofu ñëpp kon mooy minal xaq bi sëñ Abdoulaye doon wax ma nga ndaam ba léegi mbindum Serigne Touba ak mbindum Maam Thierno ñaari mbind yooyu lañ boole def ko ci benn gaal di ko tëj ñetti yoon teg ko fa ak naanukaay boo xamante ne ci sëriñ bi la jóge woon kilifa yëpp dañuy ñëw foofu di ko di ci barkeelu ku ko dégg ku ne ñu baree bari dañ fay dem di ko ziyaare di dellu si kon loola ci kiimtaan yi nga xam ne sëriñ bi moo ko defoon ci kanamu maam Allé ak maam Thierno ak sëñ Mor Absa nga xam ne njabootu sëñ Mor Absa ko maam Allé it nekkoon koo xam ne dafa jàmbaare woon ni mu ko waxee woon sànq amoon lef maanaam xawoon a dëgër te bëtam daawul raf ci daray sëriñ Touba loo xamante ne bii sëriñ bi ak bëggam la rek balaa noppal loolu sëriñ bi da caa jot donte kon seen nekkoon Thiéyène nekkoon na jamono boo xam ne jamono bu xawoon a jamono bu fekkoon na peste bi dugg yu bëree bëri amoon jotaay ba metti woon waaye daana defi pexe ba nga xam ne ñu bëree bëri bu Cheikh Rafal yeexee yegg si mu lijjanti leen
oh ñi nga xamante ni bi dañuy teel a jeexal balaa maam Cheikh Rafal ñëw mu lijjanti leen bu maam Cheikh Rafal ñëwee ñëpp lijjanti ko loolu mooy bennoo bu mu bennoo woon ak Cheikh Rafal bi nga xamante ni dem na ba gisatul ku tedd ki Serigne Touba ñi fi desoon nga xam ne ñoo moom ñoo nekkoon ci Serigne Touba muy maam Thierno muy sëñ Dame Abdourahmane Lo muy Cheikh Anta ñoom ñëpp ñenn ñi da daan yabal nit ay taalibe ñu leen di yóbbul ay addiya ni mu koy yóbbule sëñ Modou Moussa noonu la ko doon yóbbulee maam Thierno noonu la ko doon yóbbulee sëñ Dame Abdourahmane Lo ay parfum yoo xam ne da ko daan defar wàññi ko ba mu egg mu jël ko jox ko ale junne di ko yóbbul sëñ Dame Abdourahmane Lo ndax taxawaay bi nga xam ne maam sëñ Dame Abdourahmane moom la taxee woon ci alxuraan moom la ko daan wax ne ko yóbbul ma lii soo demee nee ko mu defal ma ko ci alxuraan ji wax nañ ne bu yegsee sëñ ale ci sëñ Dame Abdourahmane ci ay yéreem la koy sotti wala ci ay tànkam bu waxee ba yeggal ba mu ne ko lii de nee na nga defal ko ci téere alxuraan yi nee na foofu rek la koy sotti ci kawam rek la koy sotti daal ne ko lépp yegsi na lépp mat na te it kum daan yabalit yoon wi nga jël sax dem ba soo dellusee lu la fagg ci yoon bi dana la ko wax maam Baye Alé Junne ñun fekke nañ ay jamono yàggul mooy Baye Abdourahmane Lo bi nekk Lamp Fall Baye Alé maa ngi dégg sëñ Abdou muy wax ne am na yoon wu mu leen di nettali ne bi muy dem dafa yoroon limu parfum bi mu ñëwee ba Daaru Musti ba julli fa ba yéegaat am ca bu ca toj mu mettit lu ko lool waaye nee na bi mu demee ba ndox mi nga xam ne comme mi ngi ci biir mbuus gi muy ñaan yàlla bu ndoxum parfum mi tuuru bi mu ñëwee ba ci sëñ Dame Abdourahmane Lo ba jox ko ba mu ne ko ñaata la mu wax ko ne sëñ Dame Abdourahmane bi mu tekkee lim booba rek moo ca nekkaat dara dañu ci nee na mu jaaxal ko lool waaye taxut mu wax dara nee na mu ne ko dalal ba xéewlu soo reeree pare nga toppaat guddi gi nee na bi nga xamante ne bi def na loolu ba wëj bëtiku dellu si ci maam Alé Aram nee na bi mu ñëwee da ko ne yow de sa parfum ya xanaa bi nga yegsee Daaru Musti ba benn bi def nangam day jaaxal na la mu ne ko waaw mu ne ko waaye bi nga yeggee sëñ Daamit day gën ngaa waaru mu ne ko nag la tojee Daaru Musti dem ba Touba te manqué wut loolu doy na waar nee na daal ne ko waaju doy waar jii de moo la dab bi nga ne rek la ne Alé de parfum yi toj na daal di ñaanu xott ñu jox ko xott mu daal lay dab diggante xef ak xippi sol loola solal la ko daal di man mënuma ko wax dëgg yàlla kon amoon nay kiraama yoo xam ne nekkoon na ci moom te yàlla mayoon ko sama magu waajur Baye Sëriñ daf may wax ne ma toqantal bi gën a wóor ci sëñ Alé Aram laa ko xamee toqantal yi ñuy bind ci diggante ndoxum cité yooyu yu am yooyu dama sëñ Alé Aram de ku ko mënoon la xaw ma ak njabootam mën nañ ko déedéet waaye moom ku ko mënoon la. mën nañ ko kay. waaw booba yow sama mooy sama magu waajur la waaye booba xamanteegu ma ak ñii sax ba may wax loolu muy lu yàgg kon amoon na ay kiraama yoo xam ne daal yàlla dénkoon na ko muy ay wesar yoo xam ne moom lu mu doon jëfandikoo la ay jumtuwaayam la. ba pare it nanguloon ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi defar kenn ku ci nekk muy ñëw ci yow di la siyaare si comme ni mu toppee woon sëñ Modou Moustapha mbokkam ma ak sëriñ Baara ni ñu ko waxee ni mu bëggee woon sëriñ Baara ngir soxna Aminta Lo ndax xam gi mu xam li mu bokk ak moom sëriñ Baara ndeysaan te sëriñ Baara itam nekkoon nit koo xamante ni moom itam da daan wërum réew di topp ay bokkam taxoon mu jege woon ko ndax sëñ Ibra Fall mi nga xamante ni moo nekkoon nijaayam daa nekkoon mbokkum maam Alé maam Ibra moom nga xam ne sëñ Baara su masaana egg ci yenn yi moom la sëriñ Tuubaa ne ko dee ko jege bu ko sori bu fa eggee nga wàcce ko bu duggee ci aal yi rek moom rek Mbàkke Kajoor waaw moo ko daan kii moom mooy mbokkum sëriñ Alé Aram waaw mbokk sëriñ Alé Aram xam naa koy kon loolu mooy li nga xamante ne bi ay jotaay la yoo xamante ne bi sëñ Alé daana ko am ak sëñ Baara daan ko am ak sëriñ Matar Binta waxoon nañ ne tamit bi nga xamante ne bi sëñ Matar Binta ñëw na nekk na njaareem ci liggéey bu mag bi nga xamante ne bi sëriñ bi tàmbali loo woon na ko sëriñ Issa Diène sëñ Alé Aram bokkoon na ca tey jii buñ ko doon wax dañ naan meneebar ya fa gënoon a am kattan ya fa gënoon a jàmbaare tey ni ñuy def nii ñu liggéey ab bâtiment ba mu egg ak jumaa wala kii ñu bind personnel ba fa nekkoon doon liggéey ñu wane ni ñii ñooy personnel bi gën a dynamique
sëñ Aly Arame bokk na ci jumaay Njaareem bi ñi fa gënoon a dynamique ñi fa gënoon a am pas-pas loolu wax nañu sëñ Matar Binta da ko daan seede ci moom neen da daan liggéey nit ñi da daan liggéey ba pare wëlbatiku dem di yalwaani di leen andi diggante bi ñuy pause dana fa yalwaani lu ñu añee dellu si waaw te bu ñëwaatee maam rawewuñu ko dara waaw ba sëñ Cheikh Issa Diène da ko ràññee woon ci liggéey bi waaw kon jàmbaar la woon joo xam ne daal ni ma ko waxee woon sànq yàlla mayoon na ko te amoon na pas-pas ci fi mu jëm xamoon na fi mu jëm nag ndax loolu boo xamul fi nga jëm doo ko engagé dafa am liggéey dafa am may goo xam ne da ngay xam fi nga jëm maanaam sëriñ bi laa dëgmal bëgg ko waaye fii laa bëgg a jëm ci moom donc loolu la doon doxe te am na ko ci sëriñ bi ndax loolu mooy fayam gii tey ñu dem ba di ko fàttaliku ay sëtam di ko fàttaliku kon loolu jërëjëf sëñ Omar xam naa ñi fàttali ni yéen ñu dem ñu ngi waxtaane sëñ Aly Arame Cheikhub Sëriñ Touba ba waajur sëriñ Cheikh Lo Jàmmagën ak sëñ Bassirou Lo Aly Arame ñu ngi siyaare njabootam gépp ak foo ndaam ne ci biir bitim réew màggal googu xam ngeen ñu ngi koy def le 10 novembre foofu ca ñaari étage ca Darou Khoudoss xam ngeen nag loolu lépp mi ngi doon nag ci ndigalu sëñ Mountakha ak i ñaanam waaye ci kilifteefu nag sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké ne mooy def Darou Khoudoss wàcc ba ci njabootu sëriñ Cheikh Mbacké waaye ñëw sëñ Abdourahmane mi nga xam tey mooy xalifa bi ñu sëñ Moustapha Ndiagne mi nga xam ne nag mooy xalifa sëriñ Mbacké soxna loo muy toir kàlla bis bi xam ngeen ni cër bu rëy la ci am diggante sëñ Aly Lo njabootu sëñ Aly Lo ak njabootu ndaam gis ngeen ni mu demee waaye njabootu sëñ Bassirou Lo Aly Arame toir kàlla gis ngeen ni mu demee sëñ Mbacké soxna loo waaye sëñ Aly Lo maanaam xalifaam sëñ Aly Badara Lo toir kàlla bokk ci njabootu sëñ daam gi di xalifa ba ñoo ngi koy ñaanal baax ndax moom it woo nay bokkam toir kàlla lu mel ne boo koy def de yëgal say bokk ñëpp teew boo ko defee macha allah foofu moom xam naa ni kenn du fa luye ay jàngat alxuraan incha allah alxuraan ja dana mat sëkk bàyyi laat ba tey ñu ñëwaat sëñ Tuubaa dese nañu 15 minutes mën nañu waxtaan ci gën sëñ Tuubaa ba teg sëñ Cheikh Lo ñëw nag tëye bis bi nag waaw dañuy sofaat yeneen kaddu rek ci ni ko Seydina Omar leerale ci ay points yu bare bari ndax buñ ci dee duggaat rek day gën a guddalaat waxtaan wi waaye signalé daal ci li nga xam ne moom la àddina bépp war a xam mooy ab taalibe la ndeysaan xëy mag ña taalibe boo xam ne daa jaayante gi Sëñ Tuubaa la ko jox jiital ko ci diine ak lislaam te yàqulu ko woon dara ci ay ponkam te it mu doonoon nit koo xam ne li Seydina Omar wax ku fonkoonu mbokk la ku amoonu kóllëre la ku amoonu fit ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ku jaxasoo woon it ñi nga xam ne tey suñ boroom jox na leen seenu cër loolu sëñ Bass daf ma daan wax lu bari ne dee leen ci insister di ci wax ndax boo gisee sànq ma di ko leeral ci nim jaxasoo ak Cheikh Mamadou Lamine damay wax ne sëñ Baara waxtaane wuñ ko waaye sëñ Baara ku fonkoonu mbokk la nit ñi li ñuy gis mooy jàpp ne daa yoroon ak fu ko àll ji tege woon ak yooyu waaw waaye sëñ Baara ci liñ nettali ku lewetoon la couleur googu daa dox ba kurus moo boole sëñ Abdou Lahad Baara ak sëñ Bassirou Lo Aly Arame man mii ma sosoo ci ñu tuddee ma ko man mii sëñ Abdou Lahad Baara sëñ Abdou Lahad Baara moom sëñ Baara la ñu tuddee sëñ Baara daa doonoon koo xam ne daa jaxasoo woon ak sëñ Aly Arame sëñ Aly bu ne la kan la gënoon a jaxasoo rek neel sëñ Baara ak maam Cheikh Ibrahima ñii moom dañoo dox ak mbokkam waaye doxit ak jaxasoo ci sëñ Tuubaa sëñ Bass da daan wax ne dee leen ci insister di ko xam ndax daa bëggoonu mbokk dëgg la sëñ Aly dafa bëggoonu mbokk te di ko sàmm doonoon koo xam ne it léppam da ko jox sëñ Tuubaa ndax saa su ne dama koy wax maanaam bëgg ak ku gëm sëñ Tuubaa képp da ko doy te da ko defoon sëñ Omar wax na ko léegi lu am solo ci liggéeyu njaareem bii sëñ Maxtaar Binta da kaa leeral lu baree bari ci ay xeetu yu baree bari nag yoo xam ne pas-pasu sëñ Aly ak ngëmam ak jaayanteem sëñ Aly daana xëy di rootil ñi nga xam ne ñoo daan jëfandikoo li ñu jëfandikoo ci waxtu njël mu dem mu def la mu war a def ci digganteem ak yàlla ak digganteem ak sëñ Tuubaa waxtu xéewal jotit mu defaat ko te terewul ñu ci liggéey bi te at yooyu mu amoon it booba ci ay jamonoom mag la woon du woon xale waaye suñ boroom da ko joxoon kàttan ku sëñ Tuubaa fonkoon nag
moom it mu bëggoon sëñ Tuubaa amu ci sago bëggoon lool sëñ Modou Lo Dagana ànd ak moom ci ak jaayante pas-pas boobu ci ak taalibe googu loolu daa neex goo xam ne mooy àddina ndax bari na lu ñu nettali ci nit boo ko gëstoo ba mu jeex rek doonul lu ñuy jaayante te signalé daa jaayante ndax daa jaayante ànd ak sëñ Modou Lo Dagana jaayante ko ànd ak sëñ Tuubaa moomu nag la kenn xamul lu mu doon yàlla ñu ko yàlla fayal. amiin waay ndeysaan. bis bi nga xam ne nag maanaam ci la ñuy woo àddina bi yëpp. tàllal nañ suñuy loxo di ci woo ñëpp ndax kii ko fi nekkal jëmm la joo xam ne fa sëñ Bass nekkoon ci liggéeyal signalé. moom sëñ Alioune Badara. moom sëñ Alioune Badara. ndeysaan. foofu rek la ko jëlee teg ko ca kaw. man de mosuma gis waaye ku ko bëgg laa ndeysaan. ku bëgg sëñ Tuubaa ku sell ku nangoo jàng xasaayid sëñ Tuubaa yi ku gëm signaleeram ku ko bëgg te ku toppe nag te noo mu toppee dama wax saa su ne léegi rek bi may ñëw maa ngi koy waxtaanee ma ne loolu dafa doon loo xam ne noonu la bàyyee ànde woon nettali naa la ko léegi ma ne la sëñ Bass daawul jugee këram te demul ko sëñ daam jugee ko sëñ daam dem ko sëñ Cheikh Lo. ndeysaan ñu tuddante ay doom. ñu tuddante ay doom foo ci dem rek doomi diwa nga fa foo ci dem kii tuddee kee doom kii tuddee kee doom mu doon jëmm joo xam ne jëmm ju baax ju nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa ku amuk taalibe nag ku toppe nag ku gëm ku jaayante moom sëñ Alioune Badara. ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi te àndal kooku wér ak njabootuk sëñ Alioune gépp buñ ko tuddee rek ni ko sëñ Alioune waxee dañuy tudd ca Serigne Moustapha Lo ma nga xam ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Lo Diamaguène. tudd it Serigne Cheikh Lo Diamaguène mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Bassirou Lo Aladam. loolu rek daa neex. sëñ Moustapha sëñ Cheikh Lo sëñ Cheikh Lo sëñ Bassirou Lo sëñ Daam sëñ Bassirou. loolu moo di ak bokk di ndeysaan sëñ Aliou dégg nga loolu. bis bi di wax dama ni léegi kenn du fa luye ay jànkati alxuraan ndax am na fa it yéen lu ngeen ma sañaan yàlla def ko. wax naa sa waajur xam naa ko fii xam naa ko ci Europe xam naa ni mu daan dundee ak Moodu mu ma sa fekk ci jaaxle sa jaaxle dañ ne keroog sëñ Bassirou Lo Aremoon daana ko fekk fii ci Diamaguène yéen ñëpp fa laa leen xamee moom ji ko wax da nga gëstu ci sëñ Aliou Lo Seexu sëñ Tuubaa waaye kenn ku ci ne dañ dem ba sa mbir waxtu waree feeñ dana feeñ mag ñi bëggul woon a feeñ waaye dañ dem ba nit ñi sëñ bi bëgg nit ñi jariñ ci ñoom waaye sëñ Aliou Arab mii damay jàpp ne mbiram mi nga toog a tàmbale ñu bokk mi baax seen mbir tàmbale ndax xam loo xam ne ñoom wutuñu àdduna wut li gën a dox bës wutuñu ko woon ngërëmal yàlla doon sàkku lu ñu am jox nañ ko sëñ Tuubaa ak njabootam di wut sàkku yàlla ak sëñ Tuubaa kon nag ñooñu lan leen jox te ñëpp xaj nañ ci mooy suñu teraanga ji nga xam ne foo leen fekk sa aajo fajo te it loolu mooy yoonu toppale nga ko léegi yoonu toppee képp la suñu Alioune Badara mii di xalifa bi nu mu teppoon magam yu baax yooyu ak yenn ci kilifaam yi loolu ko yàlla fay tey ndax askan wi yaatu na bokk yaatu na waaye tey moo toog ci siis bi ñu ngi ñaan mu gudd fan lool nag te yàlla defal ko jàmm ak ndam xam naa sëñ Ale ba tey danay wax tuuti rek ci wàllu bis ba je crois que wax ngeen ni 1952 li sëñ Ale génn àdduna waaw loolu mi ngi bëgg a yàgg nag de 70 ans jëm kaw ca Touba Diamaguène gannaaw gi bis bi dañ ko daan def Touba Diamaguène bi mu génn àdduna. waaw danañ ko def si njëlbeen. ci njëlbeen. loolu sëñ Cheikh Lo Diamaguène daan na ko defee foofu si njëlbeen màggal gi mu nga daan jàpp si weeru olof yi comme nii. sëriñ Cheikh Lo bi mu fi jógee sëñ Bass daan ko woote man sëñ Bass bi mu koy wootee moom dafa daan jàpp bis woote màggalu sëriñ Alaram bi mu fi jógee nag la sëñ Bada mi dellu siwaat bis ba sa bisu olof ba di ko màggal. weeru olof bi mu wàccee woo liggéey. ci weeru olof ci maamu koor waaw. ci maamu koor bi waaw si la ko sëñ Bada mi aniwaat di ko si màggal. defe naa teele benn fan ci maamu koor bi. maam waaw teel waaw fan ak ñeent ya. waaw ndeysaan ci maamu koor si la ko sëñ Bada wante dafa am sëriñ Ale comme ni ngeen ko waxee nu nekke woon ak taalibe yi dafa am mbokki taalibe yoo xam ne ni ay magi taalibe lañ yu nekkoon si ak wetam. ndeysaan muy Njàmbur muy Saalum muy Bawol fépp fu nekk fenn fu nekk sëñ Ale amoon na fa ab jëwrin yoo xam ne nii mën naa wax ne ab seexam la moom moo ko fa nekkal bokk na si ñenn si ñooñee ku ñu wax sëñ Ibra Binta Lo ak sëñ May Binta Lo ak sëñ Bale Lo ak sëñ Modou Anta Lo
sëñ Aale Jinne sëñ Aale Loo Jinne moom la ñuy wax mooy bàyyi sëñ Abdourahmane ak sëñ Modou Ndiaye ak sëñ Demba Ndiaye ak sëñ Ibra Ndiaye ak sëñ Massamba Soxna Kanté ak sëñ Aliou Kanté sa Janmel ñooñu waa Janmel lañ ak sëñ Masay Bamba Guy Mbët ñoo waa Guy Mbët ci booru Louga Guy Mbët waaw Kër Mor Sarr ak sëñ Maña Ñabas mooy waajuru mooy maamu sëñ Bas kooku mooy maami sëñ Bas sëñ Mañang waaw Maña Ñabas mooy maami sëñ Bas moo jur waajuram wu jigéen ndax waajuru sëñ Bas wu jigéen dañ ko joxe addiya moo ko fas lañ jël joxe ko addiya waajur sëñ Bas tey nag xëy na dañoo ñëwul ngir waxtaan sëñ Bas moo tax mënuñu see xóot lu bari waaw ndeysaan waaye xam naa ci loolu kay waajuram bu góor wi xam ne ni mooy maamam waaw moom koy xam naa ne bisu sëñ ba bisu sëñ àll la waaw kay loolu tax waaw ñu cos si la ak sëñ Mama Gumba la ak sëñ Jibril Fall mooy maam Ablaye Fall mi nekk commerçant Touba ak sëñ Birane Khary Ndiaye ak sëñ Madiop Gaye mu mag ak sëñ Baye Gaye ak sëñ Maxtaar Loo Wadd ñoom rek Gosaas ak ñeneen ci mbokk taalibe yi xam ne nii ànd nañu ak sëñ Aali Aram sëñ Aali Aram dafa bokkoon si ñi xam ne nii ku bëriwul yëngu la wante nag yëngu gi boolewu si woon lu xam ne nii sëriñ bi bëgg ko woon dafa bëggoon léppam doon secret leen léppam doon lu xam ne nii ëllëg la incha allah moo tax sëñ Aali Aram bëriwoo looy dégg ñu koy waxtaane li ko waral mooy bindut bàyyi fi déedéet sama fi jigéen mag la sëñ ñi fi bàyyi woon sëriñ Cheikh Lo jàmm gën mu ngi fi njëkk a bàyyi sëñ Cheikh Lo jàmm gën si noonu la nekkoon sëriñ Bas moo ko gën a feeñal si saayir ni ñuy wax si sëriñ Bas li tax loolu mooy màgg na fekk na ay magam xëy na ñoom ñu ngi si ak dal wante moom mu màgg xam ne jamono ji nii la toll mu toll la fa loola moo tax dëgg la moo tax mu yëkkati baatub sëriñ Aali Aram ba génnee ko biir réew mi ak bitim réew wante yëkkatiwu ko si forkoreer wala dara daf ko génnee si biir réew mi ak bitim réew foofu la sëriñ Bas nekkoon sëñ Alioune Badara Lo mi tamit bi mu ñëwee nekk xalifa bàyyi xam nga ñoom sëriñ Aali Aram njabootu sëriñ Aali Aram dafa am lu leen yàlla xéewalee ñoom fi sëriñ Aali Aram nekkoon rek lañ nekk sëriñ Cheikh Lo jàmm gën kenn musta ñëw fekk ko sa du tiim téereb alxuraan baa mu yor kurus la ilaha illallah loolu moom kenn mënu ko musa waane ba doo ko moom tiire alxuraan ba kurus bàyyi sëriñ Ndaam Lo mi xam ne mooy bàyyi sëriñ Alioune Badara Lo mi moom it kenn mus koo gis ab loxoom kaamil nekk ci baab xasaay sëriñ Basiru Lo mi yàlla daf koo dagal mu natt ko mu doon ko silmaxa yàlla jël ay bëtam wante teewut foo ko fan fekk bu yorul kurus ma ngay jàng di dari ndax sëriñ Bas wax nañ ne si ak ngoneem ba muy jàng lépp lu mu jàng da koo mokkal lépp lu mu jàng nag mooy téere naxu yeeg téere fiq yeeg yëpp sëñ Omar Jaxate bii xam sëñ As Jaxate mi xam ne mooy jàngale si jumaay Tuubaa toog naa mu wax ma loolu nee na moom fu mu teg ay dàll bu ñëwee day waaxuwaat ba fekkaat ko foofu sa boobu silmaxa la sëñ Bas loolu lépp sëñ Bas moom it foo ko mas a fekk si àdduna loxo bi même bu wérul sax loxo baa nga yëgut ndax kurus ba ni muy wàcc bi muy génn àdduna loxo bi da doon def nii ngir kurus ngir tudd yàlla si loolu la leen sëriñ Aali Aram yar njaboot gi yëpp sëriñ Alioune Badara Lo mi tamit foofu la nekk si loolu mooy tegu si yoonu siraatal mustaqim di si teg ak njabootam ak ay rakkam ak njaboot bi mu ñëwee sëñ Alioune Badara bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy dafa boole waat njaboot gépp gën leen a boole li sëriñ Alhaaji Baara waxool moom la sëñ Alioune Badara def mooy dafa wax ne bi mu ñëwee toog dana bàyyee fi nekkoon bàyyi jóge nañ fi léegi sët yee fi nekk li fi nekk dañ koo bokk nañ ko bokk seen kenn ku nekk mu yaatal la tey jii mënoon naa ñëw teew ndax moom moo ñu daa ko wax foofu macha allah ndax la muy wax ñun luñ ko wax lim xam sëñ Aali ñun xamuñu lu ci ëpp lu ñu xam sëñ Aali moom moo ñu ko xamal sëñ Alioune Badara ndax moom day waxtaan si wàllu sëñ Aali Aram da si waxtaan wante teewut loolu lépp daf ko yaatal ngir xam ne ñun ay rakkam lañ sa fépp fu mu teewut buñ ko fa teewalee jëmmam mat na moo tax mu yaatal loolu rek bokk na si yaatal noonu mu ko defee nag noonu la ko defee si wàllu gépp kenn ku nekk la nga yelloo si bis bi ndax moom li mu wax lu leer la sëñ Alioune Badara moom nee na du kilifa gi xëy na day doon kii wante jëwriñ yi mooy sëñ Moustapha Lo ak sëñ Cheikh Lo ak mbooleem ñu ko bokkal
nee na ñoo ay jëwrinam kooku nag xol bu laa biir mënut a weesu loolu jël yilif ñëpp jël cër boobu teg ne daan na ñii ñoom ñoo yor mbir mi sa nga yilif leen ñoom ñëpp kon nag nit ku baax nit ku gore nit ku maanu nit ku xam ne nii nit ku sell boo koy wër jàppal sëñ Alioune Badara xam ne mooy xalifa sëñ Ali Aram tey bu demoon Europe ñu bari xam nañ ko fa boo demee Europe ñu bari xam nañ ko fa fii tamit fii mu nekk nii jàpp na ñàmburam toog fi mu toog nekk si li mu war a nekk njabootu sëñ Ali boo leen di seet doo leen gis si lu ñàkk fayda déedéet sëñ Ali Aram yàlla daf ko nattoone bépp sëtam bu xam ne nii gis nga ko si lu ñàkk fayda gëstuwaat ko xam ba xam mooy kan doo gis benn sëtam sëñ Ali Aram Lo bu nekk si lu ñàkk fayda ndax sëñ Ali Aram Lo loolu daf ko bokk si lim ñaanal suñ Tuubaa ñaan ngim ñaan suñ Tuubaa loolu si la bokk muy mu fexe ba njabootam tënku nekk si siraatul mustaqim si loolu si la sëriñ Ali si la sëñ Badaloo mi nekk si la soññ mboolem njabootu sëñ Ali Aram kenn ku nekk fa nga nekk loolu lay soññ nga nekk si muy nekk si jub ak jubal ak nekk si siraatul mustaqim di jaamu yàlla nag suñ kéemtalaay kàttan ndax ni mu ko waxee nii léegi ni mu ko waxee sëñ Baara ak sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall mooy li nekk ndax boo demoon si sëti sëñ Ali Aram da nga fa fekk sëti maam Cheikh Fall moo xam ne ak njabootam bu jigéen nañu dañoo dellu siwaat si maam Cheikh Fall njabootu sëñ Ali gu jigéen njabootu sëñ Ali gu jigéen ju góor ga tamit ak ñu jigéen ñi tamit wala bitikuwaat ñëwaat si sëñ waa kër sëñ Baara boo demoon kër ga ñu fa sant Mbàkke ñi ci ëpp kër sëñ Baara lañ bàyyi ko soxna sëñ Ali Aram moo jur soxna Fatima jur sëñ Blaise Baara wala bokkut ak aale moom bokkut ak aale bokkut ak aale moom bokkut ak aale moom macha Allah bokkut ak aale moom damay dégg wante ñoo bokk nag seen mbokk seen ndaam ga waaw ñoo bokk seen ndaam seen mbaax ga waaw ñoo bokk seen mbaax waaw ndeysaan moo tax nag sëñ Alioune Badara loolu lay soññee li muy soññee ak si lim nekk ak li xam ne ni moom la njabootu sëñ Ali gépp di soññee mooy lii xam ne moom nañu sëriñ bi bàyyil muy ñu tegu si ak siraatul mustaqim nekk si njub di dëggal di def lu baax di moytu lu bon si loolu la sëriñ Alioune Badara di woote mooy bisu màggal gii ñu woote màggal gii màggal gu loo xam ne ni màggal guñ fonk la ndax sëñ Ali Aram Lo ñetti màggal waa këram ñetti màggal la ñuy def si at mi sëriñ Cheikh Lo jàmm gën dañ koy màggalal màggalu Daaru Xuddoos sëñ Alioune Badara Lo mooy woote màggal gii muy màggaluk sëriñ Ali Aram Lo waa kër sëriñ Bachir Lo Ali Aram dañuy wooteek màggal muy màggaluk sëriñ Bachir Lo Ali Aram ñetti waa kër sëñ Ali Aram Lo ñeneen ñi si des nag ñu jigéen ñi kenn ku nekk yaa ngi wàcceel sa bàyyi kaamil ak sa yaay kon nag looloo tax ñun tey jii ñu woote waat bii nag moo dajale waat ñëpp nag bii moo dajale ñëpp biñ defee kenn ku nekk màggal doy bii daa dajale waat ñëpp ñu màggalu sëñ Ali Aram tubarkalla ñu ngi di siyaare xam ne ma temps bi mat na siyaare bu baax tey ndokkeel nag bu baax sëñ Alioune Badara xalifa ba di ñaan yàlla defal ko jàmm woo na képp ku bokk ci ndaam waaye woo bokk Daaru Xuddus woo Touba gépp loolu nag le 10 lay doon incha allah 10 novembre foofee ca Touba ca ñaari étage ca Daaru Xuddus ñëpp xam na ko bu ñu xëyee rek ñu ko waxee programme baa ngi noonu jàngum alxuraan la ñuy def ak duru xaside 14 heures bu ñu jullee ba noppi dañuy dem julli dem ci bernde yi waaye xam ngeen ni 15 heures ba 16h30 diggante boobu dañ ko jox kuréelu xaside yi waaye di 16h30 jëm kaw nag daana waxtaani dunduk ak jaar-jaar sëñ Ali Aram Lo loolu lépp rek dama ci ndigali sëñ Mountakha ak sëñ Ahmadou Mokhtar ak ndigalu nag sëñ Abdourahmane Mbacké ak sëñ Moustapha Ndiagne ak mbooleem kilif ak ku seexu Daaru Xuddus bis baa ngi noonu moom daal le 10 novembre nañu jàpp ñun ñëpp incha allah daal di ñëw ngeen ànd ko Lamp Fall ci bis ba ñeen ak yéen ba ngoon waxtaan ak xalifa waxtaan ak mbokk yi ñaanal bu baax nag sëñ Alioune Badara sëñ Ali tubarkalla ñu ngi leen ndokkal baax di siyaar di fëddali collègue bu baax ak sa waajur bu baax sëñ Bassirou Lo Ali Aram man daa ma toog semaine bu ma fa ñëwal maag bay di tubarkalla sëñ bi laat nekk noonu waaye sëñ ama tubarkalla ci waxtaan wi ak xam-xam bi ak mbokk yi ndax lii nit ñi nañ ko bëgg sol kom kon ñi nga ñaanal yëpp jàmm Chérif tubarkalla yaa nekkoon ci caméra bi waaye ñoo ngi siyaar seen mbokk yi ne fële ci réseau bi Adja ak Pasman di ñaan defal nu jàmm ci barke borom bis bii ba nga xam tubarkalla moom lañ dégmal waaw nuyu mboolem mbokk yi xam ne nii ak wóllëre yi xam ñu ngi bitim réew ndax niñ amee si Sénégal ñi si ëpp si wàkk sëñ Ali Aram ñu ngi si bitim réew mu di mbokk mu di doom seeti sëñ Ali Aram mu di taalibe yeeg wóllëre yeeg ñëpp
ñu ngi leen di fàttali bis bi ak di leen xamal ne bis bi bis buñ fonk la macha allah bis buñ fonk la bis buñ yëg la képp ko xam ne daal fonk ngoñ nag ñu ko fonkale yàlla nañ ci yàlla ñoom jàmm muy le 10 novembre ñu yàlla nañu fekk sëñ Alioune Badara Lo ak bokkam yëpp alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal amiin yaa rabbi amiin waay macha allah Rabbi